ñuy wax ak talaaw benn alfaaw ñoom dañ ko def. xoolal kii di wax ak morom li ñu ko sañ xel ko nga xam ne sañ bi mel ni bu métti nga di ko tooñ naan ko danga demal xel ko xalkim wala taxsha fii xel ko ma tàngoor jazaau xalkamatin baada al ana nguur liman yuxalkimu tanfisan li bayatihi al yumnu wal yusr wa tawfiq wa nuur mu ne ko defal xel kom bul ragal tàngoor wi ñu koy wax ak yooyu boo ko defee dana baax ci yow loolu waaye ji tontu ko ne ko xilli axaaf ida xalkamtu man qasatan bi himmati wa bi imani wa tasdiqi lii ya axal ilmi min xelkumukum badalan tuubal muridina asxaabul mawasiqi kafaaka minni ida marastu xalkamatan asaabani ba'du jaahin qablahu jiixi maanaam jiixi jaar kon foofu la ñu àggoon ci ñu maîtriser langue arabe te di ci fo di ci kaf di ci kanam ñu àgg ci def ci ay muallafaat yu bari yoo xam ne ci soññeeg sëriñ bi la ñu ko def ci xam bu ñu xam ko sëriñ bi tax ñu sëriñ yëpp ñu jëlee ko ci loolu boo demee am na ci ñoo xam ne def nañu taalif ci fiqh am na ñu taalif ci tasawuf am na ñu taalif ci usul fiqh muy mbokk mi moo wax léegi junniy bayit la ci def te diñ koy def boobu amagul ñaar fukki at yàlla xam na mustalah al hadis am na ko ci taalif 313 bayit moom it ñu ngi koy jàng mantiq muy xam-xam bi gën a jafe am na ci ñu ci taalif jëfaraat noonu kii may wax léegi nga xam ne moo taalif xam-xamu usul di ndaw di tuuti noonee la maîtriser langue arabe itam langue anglais irwaawu na bi sëriñ bi mën leen jóg dara na def di ci nekk pour sëriñ bi traduire na ko ci anglais te ci daara la ko jàng kon li jëm ci loolu mooy ñaareelu élément bi nga xam ne ci la doon yare muy xam-xam di ko jëkkeel muy xasaay bi mu sàkk ci moom itam lu tolloo ko fanweeri xasida yoo xam dañ ko tànn yi ci gën a ràññi bokk na ci gës bu mu xaddamat mu waajib ñu tudde ko moom sas wi xale yi lu tuut daf koy mokkal kenn koo ci xam ne muy jàng day yëkkati di xool la ñuy jàng moom ci dañ koy mokkal mu tànnal leen ay daaj yoo xam ne moom la ñuy jël di ko daaj yooyu itam yoo xam ne ci sëriñ bi lañ ko jëlee maanaam ña ko doon jàng ci kipaaru sëriñ bi lañ ko daan jàng am na ci yoo xam ne dañ daan dégg sëriñ bi bu di ko jàng sax nga xam ne ca la eer yooyu jóge bokk na ci ñi leen naan royloo sëriñ Mbay Géey sëriñ Yuusu Ndaw ak sëriñ Alxaaji Sise ñooñu mooy ñi nga xam ne seeni daaj yi daan roy nga xam ne ba muy am jot moo daan toog indi rajo bi di leen tegal kase yi ñu dégg bu ñuy jàng itam muy déglu boo ci xam ne sa kàddu robaati nag ñuy jàng mu woole ne la génnal boo xam ne moom kàddu la ñi nga xam ne sax léeg-léeg dañuy ñëw di ci njàng bi xaj na ngir léeg-léeg bu ñu jàngee ba noppi yi mu leen di defal ci ay garde ñu bëgg caa bokk léeg-léeg dafay wax ne bu ngeen di jàng deneen jàng xasi deneen ci ñooñu raxee jàng leen xasida hudaa ilaahi ndax ñooñu yaatee loolu ci bari bi mokkal xasida bu day xasida bu xaw a jafe mokkal nga xam ne daf leen daan wax bu ci ñi yarax bare jàng leen hudaa ilaahi ndax ñooñu génn téere boobu nga xam ne mooy sasu itam yokkaat na ci ginnaaw bi ci adimu ji wala xadd karam naa wakaana xaqan suñu labraar ak xarit bi jaani Mustafa waaw yu mel noonu moom duggul ko ci sas yi waaye diggale woon na ñu di ko jàng di ko saxal moom itam xasida yooyu itam ba muy am jot moo ko daan bindal boppam ci loxo
mbooleem mag ñi njëkk a jaar ci daara ji kenn koo ci gis bu sàgganewul la mu yoroon ci ab nusxa yor na ko boo xam ne sëriñ bi ko bind ci loxo dégg naa mu waxal ko boppam ne moom moo ko daan bind. nee na bi mu demee ba sëriñ Abdou Lahad indi makatamu bi fii ma sàkk ci moom ne ko móolal ma ci xaside yi lu tolloo loo xam ne xale yi danañ ko mën di jàng mu ne ko ñaata ñetti son la sëriñ bi ne ko xam naa bu mu ëpp bu mu yées daal sëriñ Abdou Lahad ne ko ñaata la ci booleel junni ndax xam naa da nga dem ba soxla ci juróomi junni. yàlla dogal daayira bu nekk Italie boole fa ay téere yoo xam ne téere yooyu muy sase mu mujj juróomi junni téere yi indi ko sëriñ bi ñu ñëwee mu fàttali leen loolee ne leen lii de bu ko sëriñ Abdou Lahad bi wax yàgg na lool te lim bi ngeen ci indi waxuma leen ngeen woon kon noonu lay mu tàmbee lu dara. kon noonu loolu mooy ñetteelu élément bi nga xam ne moom la daan yare di ko ñeenteel mooy liggéey bi itam muy loo xam ne daf ko daan def ngir jaamoo ko yàlla donc wax na leen ba tàyyi bu leen faale nawet bu naqari wala nawet bu gàtt moom day mel ni lu nawet ba gàtt bu déwénee lan daan joxe jiw ji daf koy yokk si loolu koo xam ne ku xam liggéey bi la daan ci jiite dongo yi ba muy am jot moo daan nekk ci seen kanam di ko xam ay wante loolu moo ci daan jëli dëkk daf ko daan jël jox ko ci nekkal Serigne Touba addiya li ci des mu séddale ko mbokk yi ak néew yi doole moom noonu la daan liggéey mu sanc barab yu bari yoo xam ne ni ma ko tuddee léegi ñaar ci daara ak juróom-ñett li ci jiitu mooy këru boppam ji daara la ko defal man fi laa dalee alxuraan ci kër ay jàngalekat la ko daan teg bu yàggoon xëy na bi mu demee ba xat-xat yi bari dañ ko bàyyi waaye ci wut bi indiwaat na ci ay jàngalekat ci biir kër gi ak i dox la ñuy jàngale kon mooy daara yi ci jiitu sanc daara yi xabaan daara yi ko jooju ma tudd léegi ngurum lagan ndookaar ak njàppndal ak njibingeel ak njéejaan ak ñi wax jaloor ak ngaaw itam biñ koy sanc mu dugg ci barkeelu ci la ko sëriñ bi sancoon te yéene sëriñ bi booba mooy day mel ni daf ko bëggoon def université boo xam ne dañ koy jàng moom sëriñ bi bi ñu koy sanc ak ci magi sëriñar bi moom la fi njëkk yóbbu yàlla dogal wàccu liggéey loolee sëriñ bi ñu ko barkeelu ci moom mu sanc barab boobu sanc it Jannatul Mahwa gi ak Touba Njaaréem ak yeneen barab yoo xam ne xëy na ginnaaw bi dafa gent waaye ñaar fukki daara ak juróom-ñett yi mooy yi nga xam ne diir bi fi nekk lépp ñu ngi fay jàng di ko liggéey bi ci mujj mooy daara yi xel ko muy daara joo xam ne maanaam yaatuwaay bi superficie bi ñu bari dañoo wax ne 45 000 hectares la waaye 50 000 hectares am na ku ma wax ne mat na loolu mooy wax ci gën a yóbbu bu ñu ko sancee mu def ko fukki daara ak juróom daara ji ci nekk itam mu utal ko aw tur ci turi dëkk yi nekk Touba nga xam ne sëriñ bi dafa la sancoon ak ñu ko wër nga xam ne ay doomi sëriñ yi ñoo ko sancoon Touba la jël def ko ci digg bi muy Touba xel ko mooy daara ji nga xam ne boo demee day mel ni mooy capital mooy fii dëkk xel ko yeneen daara yi ci des yëpp itam fa Touba fa dëkk bu mu la tuddee fa nga féete Touba xale féete Touba xel bu ne daaru man naam boo demee wetu fu sa daaru man fi def lay def boo ne daaru ngi nam dalal xoor rek
fu mu féeti Touba boo demee ci xel bi dafa la koy féeti ñi nga xam ne ñoo koy yeewoo ci ay donga muy xel ko muy yeneen daara yi ñu ko léegi fukki junni yi ñu ngi koy jege waaye ak fukki junni yi ndongo ñu ngi ci daara ñi nga xam ne ñoo koy jàngale alxuraan ñëpp itam ni ma ko waxee léegi 336 jàngalekat ña def muy ñetti téeméeri jàngalekat lu weer bu benn li ñu koy dundee bis bu set bi ñu ko xoolee ñaari fan ak genn wàll bis bu set wala kon set yéene yi nga xam ne daf leen ko daan wutal itam kenn ku nekk dana la wutal ñaari bu kenn ko de ñaar nga loolu boo ko xoolee day mel ni kon ñaar fukki junni su leen daan woote moom lay